maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne bi di Kàllaamay informatique tey dama leen bëggoon a wan nan ngeen di mën a ajouter date maanaam ci seen document Word Microsoft Word wala ak en même temps tamit wanaa leen su ngeen amee document boo xam ne dañ ko bëgg a traduire loolu tamit am na option boo xam ne nii am na ci Word quoi loolu laa leen bëggoon wan ci vidéo bi léegi nan dem ci xaaral ma ubbi application bi di Word. léegi ubbi naa fi benn document Word léegi bu ngeen bëggee insérer loolu avantage bi mooy par exemple du ne soxlawoo ngay tapé date par exemple su nekkee document yi da nga ko bëgg a daté document yi ngay def ak Microsoft Word da nga ko bëgg a daté man ko def de façon automatique nga xam ne document bi saa yoo ko changé tamit date bi tamit day changé waale loolu pour ñi nga xam ne nii dañuy soxla option boobu noonu moom laa leen bëgg a wan ci vidéo bi léegi loolu ni ngeen koy defee mooy da ngeen di ñëw fii ñu bind insertion. Bouton bi ñu bind insertion foofu ngeen ñëw après ngeen ñëw fii ci option bi ñu bind date et heure ngeen cliquer fa bu ngeen fa cliquer format yi bari na yaay xool format bi nga xam ne nii moom nga bëgg boo xoolee actuellement nii en anglais la ma jox format bi léegi bu la neexee mën nga ko changer bu nekkee ne français ngeen utiliser nga choisir langue français gis nga nii lii yëpp ay façon am na ci yoo xam ne day lay génneel date bi génneel la heure bi yaa xool li la arrangé am na ci yoo xam ne tamit da lay génneel date bi rek la lay jox par exemple comme tey jii nii lundi 25 avril 2022 su ma neexee mën naa choisir bii après nga cliquer fii ñu def mettre à jour automatiquement da nga koy cocher parce que boo ko cocher moo lay permettre document bi soo ñëwee soo ko doon modifié waat soo ko enregistré date heure bi tamit day changé waat heure bi day changé kii date bi day changé waat quoi maanaam date bi day changé waat voilà loolu laa bëggoon na expliquer léegi nga cliquer OK automatiquement soo cliquer OK gis nga ni application bi day lay insérer date bi. léegi nag nga xam ne doo comme li ma wax doo ko soxla di ko tapé waat yu demee noonu loolu option la boo xam ne nii moom laa leen bëggoon wan ci vidéo bi nii en même temps tamit su ngeen amee benn texte par exemple naa bind fi benn texte par exemple ma def nii je m'appelle voilà léegi texte bi soo ko bëggee traduire su ngeen ko bëggee traduire bu ngeen ñëw fii ci option bii ñu bind révision maanaam anglais bii ñu bind révision foofu ngeen dem après nga dem fii ñu bind langue nga cliquer fa après non fii ñu bind traduire du moins nga cliquer foofu après mën na traduire le document léegi yow yaa xool boo cliquer ci traduire le document gis nga ni léegi man xaaral ma expliquer leen fii traduire le document boobu dama ko choisir ba pare gis nga ni le l'anglais au français loolu laa bindoon fii léegi mën ngaa ñëw fi nga ne choisir langue de traduction léegi langue de traduction boo gisee nii dama def traduire de l'anglais à français mais bi ma bëgg nii mooy de français à l'anglais kon damay def français damay choisir fii français après ma ñëw fii choisir anglais voilà gis nga nii léegi après nga cliquer OK léegi soo cliquer OK après nga ñëw fii nga def traduire léegi il faut nga am connexion internet nag parce que dafa lay envoyer ci benn site internet site boobu noonu comme ni nga gisee nii foofu la lay envoyer gis nga nii mu traduire ko gis nga ni defal la date bi traduire ko en anglais après mu defal la my name is Modou gis nga comme ni mu ko kiiyee mooy loolu option la boo xam ne mi ngi ci Microsoft Word mën ngeen ko utiliser bu ngeen amee document boo xam ne soit français la ngeen bëgg ko traduire en anglais wala soit anglais la ngeen bëgg ko traduire en français wala beneen langue bu mën di doon daal loolu daal ci gàttal laa ni woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal yéen ñëpp